alhamdulillahi rabbil alamin amma li nga xamante ne moo aju ci ñetteelu tomb bi te mooy njuumte yi nga xamante ne moo aju ci naafila guddi ci weeru koor ak njuumte yi nga xamante ne moo aju ci guddi gii di laylatul qadr kooku buñ ko doon tënk dañuy wax ne bokk na ci njuumte yi nga xam ne nit ñu bari ci jullit ñi danañ ci tàbbi mu aju ci naafila ci weeru koor mooy guddi gu ne ci weeru koor ñu wutal ko naafila ak boppam wutal ko nombre rakka yi boppam ne nangami rakka ngay julli ci guddi gu njëkk gi rakka bu ne nga jàng ca saar sàngam nangami yoon wutal ko ay lim boo ko cay jàng waaye du ñu yem foofa ñu ne nag boo ko jàngee da nga am ngëneel sàngam ak sàngam ak sàngam muy ngëneel yu rëy yoo xamante ne warul woon a tukkee ca kudul yàlla ak yonentam te tukkeewul ca ñoom kon loolu njuumte la loo xam ne ñu bari ci jullit ñi dañ ciy tàbbi nga xam ne guddi gu ne dañ naan naafila ak tay gi moom lan la am ñoo xamante ne dañuy askanoo ci xam-xam di génn di wax naan naafila ak tay gi nangam la wala naafila suba nangam la guddik ñaareel gi guddi gu ne ñu wutal ko naafila ak boppam loolu njuumte la mbokki jullit yi naafila moo xam ci weeru koor la moo xam ci bitti weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënku ko ci lenn maanaam fi mu tënku mooy nga taxaw di naafila di julli par ñaari rakka moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam fukki rakka ak benn la daan julli ci guddi gum mën a doon moo xam weeru koor la moo xam du weeru koor waaye comme ni ko sunu yaay Aïcha waxe nee na fala tasal an xusnihinna wa tuulihin nee na da daan gudd lool waaye da daan rafet lool loolu mbokk mi nga xam ne mooy waxtaan ci naafila weeru koor bu ñëwee dana ci détaillé waaye liñ bëgg a wax mooy guddi gu nekk nga ni nangami rakka yii moom la ñuy julli ci guddi gi tey nga ni ñeent la bu subaa nga ni juróom benn bu subaa nga ni juróom ñett rakka bu ne da ngay jàng fatiha ak saar sàngam nga wutal ko ab lim nangam la ñuy baamu saar woowu waaye nga teg ca ni boo ko defee da nga am ngëneel sàngam ak sàngam loolu njuumte la mbokki jullit yi buntu ngëneel wax nañ ba tàyyi ne sharia mooy ki nga xam ne moo jagoo ngir ne jaamu yàlla sàngam boo ko defee ci façon nangam ak nangam da nga am ngëneel sàngam ak sàngam loolu sharia moo ko jagoo kon loolu buntu la boo xamante ne tawqifi la moo tax boroom xam-xami lislaam doo leen gis boroom xam-xam yi tegoon seen tànk fa ko yonent bi tegoon doo leen gis mukk ñuy wutal ngëneel mbir moo xamante ne sharia wutalu ko ngëneel moo tax boo demee ci buntu ngëneel ci téere yi nga xam ne ñooy jàngale waxi yonent bi ak fiqh da ngay gis ne toujours ñi ngi dellu ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waxi yàlla ngir ne lii am na ngëneel sàngam ak sàngam kon jagleel bis bu ne ak naafila jagleel ko saar yoo cay jàng lim sàngam jagleel ko ngëneel loolu bokk na ci njuumte yoo xam ne ñu bari ci julli ne dañ ciy tàbbi waaye li ab jullit war a def mooy mu taxaw di naafila bu dee ci weeru koor wi la sopp nañ mu defe ko ca mbooloo ma topp ca gannaaw yilimaan mu julli ba yilimaan sëlmal ndax yonent bi nee na ku ànd ak yilimaan julli ba mu sëlmal dañ lay bindal ne julli nga guddi gi yépp kon lii mooy ngëneel li nga xam ne moo tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi it wax ci taxaw di julli guddi ci weeru koor mu ne ku taxaw di qiyaamu ramadan di naafila ci weeru koor te la tax ngay naafila mooy ngëm yàlla ak sàkku ab yool jéggal nañ la say bàkkaar yi jiitu woon kon ngëneel laa ngi noonu waaye amma bis bu ne nga wutal ko ngëneelal boppam jullik boppam julli googee rakka bu ne nga wutal ko saar woo cay jàng nangami yoon ginnaaw fatiha wax ne am na ngëneel sàngam ak sàngam loolu ci njuumte yi la bokk te loolu dafay dugg ci luñ tuddee bidaa ñaareelu njuumte li nga xamante ne ñu bari ci jullit ñi danañ ci tàbbi ci bu ñuy naafila weeru koor mooy di ko gaawtu gu yéeme ñu baree bari dañuy bëgg julli gaaw rakkaa yu bari ñu julli ko ci diir bu néew mun ànd ak gaawaay goo xamante ne du ànd ak dal gi ñu sàkku ci julli du ànd ak ñaan yem war a àndal nga xam ne nit ki di ñaan yàlla yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira wi rawatina bu sujootee du ànd ak teewlu gi jullit gi war a teewlu ne mi ngi deeyanteeg boroomam buy julli di naafila waaye maanaam dañ ko yenneeku nañ ko yenneeku rek mu jeex mu ànd ak gaawaay boo xamante ne bu wuuteeg teewlu gi war a am ci julli la loolu njuumteel loo xam ne ñu bari dañ ciy tàbbi lu mata watandiku la ñetteelu njuumte bi nga xam ne ñu baree bari danañ ci faral di tàbbi ci jullit ñi ci naafila weeru koor mooy bu ñu naafilaa ba pare dañuy ñaanu mbooloo maanaam naafila nañ ba pare waxuma ci xunóot bi
ndax ci biir xunóot foofu la limaan waroon di ñaane ñi nga xam ne ñoo topp ci gannaawam di wax amin comme ni ko saxaaba yi daan defee ci ginnaaw yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bal ci ginnaaw saaba yi sax ñoom ci seen biir waaye duñ ko def dañuy bàyyi ba julli ba noppi yilimaan di ñaan ñu naan amin loolu ci yi sosu ci diine la bokk gaañu baax ña xamuñu ko woon kon loolu julli naafila ba pare yilimaan di ñaan ña ca des naan amin loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawu ko def saaba yi yaroo ci keppaaram it gannaawam daawuñu ko def kon loolu ci njuumte yi la bokk bokk na ci njuumte yi nga xam ne moom ci laylatul qadr moom la aju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci lim ci wax yàlla ci alquran wax ci lim ci wax muy guddi gu rëy njuumte li nga xam ne moom la nit ñi di tàbbi ci laylatul qadr bokk na ci mooy désigner ne laylatul qadr bis sàngam la dogu ci ne bis sàngam la loolu njuumte la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax yàlla xamaloon na ko gannaaw gi mu fàtte ko gannaaw gi moom la ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne na ngeen ko xeeñtu sàkku leen ko ci fukki fan yu mujj yi ci koor gi kon lin ab julit war a dogu mooy laylatul qadr moom ci fukki fan yu mujj ci koor gi lay doon waaye nag ban bis la cay doon man ngaa njortu ne bis sàngam lay doon waaye dogu ne bis sàngam la cay doon loolu amul benn dalil bu leer bu ñëw ci sharia bu koy wax bi ci guddi gi ci gën a yaakaaru mooy guddi ñaar fukk ak juróom ñaar moo ci gën a yaakaaru ndax texte yu bari yi ci ñëw ak aathaar yi ci ñëw waaye ànd ak loolu ñu bari ci borom xam-xam yi jàpp nañ ne dafay tuxu ci fukki fan yu mujj yi lu mën a xew wax ne bis sàngam mooy laylatul qadr loolu njuumte la te ñu baree bari ci jullit ñi dañ ciy tàbbi bal ñu baree bari dañ naan bu fekkente ne bis sàngam lañ wum koor laylatul qadr bis guddi sàngam lay doon bu fekkente ne altine lañ wum koor laylatul qadr guddik nangam lay doon bu fekkente ne talaata la maanaam guddi bis bu ñu wum koor rek ñu ne kon laylatul qadr bis sàngam lay doon loolu amul benn texte bu ñëw ci sharia bu wér buy wax loolu te bu fekkonte ne noonee la demee kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu koy njëkk a jàngal waaye jàngaluñu loola kon loolu njuumte la loo xamante ne ñu bari ci jullit ñi dañ ciy tàbbi leneen njuumte loo xamante ne ñu bari ci jullit ñi dañ ciy tàbbi mu jëm ci laylatul qadrit te moom lay mujje mooy façon bi ñuy dundalee guddi googu wala guddi yiñ yaakaar ne mooy laylatul qadr comme fukki fan yu mujj yi masalan ni nga xamante ne noonu lañ koy dundalee ñu baree bari bis biñ jàpp ne mooy laylatul qadr nu ñuy def du ñu yokk seeni naafila yiñ doon naafila ci guddi gi maanaam gën koo guddal gën koo rafetal waaye nu ñuy def mooy dañuy toog dajaloo di sikkar sikkaru boo xamante ne sikkaru mbooloo lay doon wala ñu toog di jàng ay bayt yoo xamante ne ay nit ñoo ko taalif ay taalif di toog di jàng ay taalif moo xam ci làkku arab lañ ko def moo xam ci làkku weneen lañ ko def bal ñoo xamante ne dañuy tagg ak a kañ maami jàmbur noonu la ñuy dundalee yooyu guddi mbokki jullit yi loolu njuumte lu rëy rëy la te it maanaam pertement gënu ko rëy ndaxte sharia mi nga xamante ne moo indi laylatul qadr borom bi tabaraka wa taala jagleel ko xeetu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax nan lañ koy dundalee niñ koy dundalee mooy lan li ci gën a rëy mooy di julli di naafila nga xamante ne biir julli mboolem xeeti jaamu yàlla yu bari daf cee dajaloo nit ki dana ci jàng alquran nit ki dana ci sàbbal yàlla nit ki dana ci ñaan waaye bokk na ci liñ koy dundalee moom laylatul qadr moom te yonent bi jàngale ko mooy baril nit ki baril lu muy wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni bi ko sunu yaay Aïcha laajee ne ko bu ma xamoon ne bis sàngam mooy laylatul qadr lan laa ciy wax mu ne ko kon lii ngay wax kon loolu mooy wane ni kon ñu baree bari dañuy juum ci ni ñuy dundalee guddi yi ñu yaakaar ne mooy laylatul qadr ci di sikkar wala ñuy jàng ay taalif moo xam yu arab la moo xam yu wolof wala ñuy tagg maami jàmbur ak bàyyi jàmbur duñu góorgóorlu ci julli guddi gi yonent bi daan def ak taxawaay yu yàgg di julli